garaawul soppe yi la amul benn problème ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi koy ziar bu baax ku baax. N'oubliez pas d'abonner, like et 100 francs partager. jiyo waa xaaral ba ñu pare ñu jox la waaw Khalil. waaw dañuy def émission. Ama Baldé waaw Ama Baldé waaw. ana Zarko ci kaw. Zarko waaw mi ngi fi ci Sénégal. fii Grand Yoff la de ana Zarko. Zarko mi ngi këram. waaw léegi may ñu yeggali rek dimbali ñu waay may ñu yeggali lii rek jaajëf waay bàyyi Khalil ñu tëjee ko foofu sax gis nga soppe yi fi mu ne nii. fii Zarko. Zarko la fii Grand Yoff. waaw Zarko. fii Grand Yoff la de walaay fii Grand Yoff la garaaw. fii émission Zarko rek. waaw émission Zarko rek gis ngeen loolu noonu mënta ñàkk. Khalil lamb moo bëri njaboot. moo lay wan ni nit ñi ngi suivre li nga xamante ne moo di lamb askan wi ñi ngi suivre li nga xamante ne moo di lamb moo tax mbër yi dañu war a nekk li nga xamante ne mooy ay doyen xoolaat seen i wax. ndax ñi leen di seetaan bu ñu dee 14 millions d'habitants yi 10 millions yi yëpp presque dañuy seetaan li nga xamante ne moo di lamb. mbër yi moo tax heure bu ñuy wax nañuy xool li ñuy wax heure bu ñuy gànnaayu nañuy xool li nga xamante ne moom la ñuy gànnaayu. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous. N'oubliez pas d'abonner, like et partager.